déclaration ministère bi bu muy génn boobu fekk na ministre CNG bi yónnee promoteur yëpp message comme quoi ni dañu war a daje aujourd'hui à 11h donc c'était pour ñu waxtaanee lii avant ministère bi di génne kayit tey nag ñëw nañ dajale nañ promoteurs yi dajale nañ CNG bi membre yi juste pour trouver des solutions pour lamb mën a continuer lu ñu waxtaanee fii suñ ko appliqué incha allahu rabbi je pense que dinañ mën a continuer suñuy activités sans aucun problème. Quels ont été les points marquants de cette discussion? Les points marquants mooy bon xam nga jël nañ ne lamb dafa war a commencer à partir de 16h30 je pense que loolu dañ koy respecter dorénavant et suñ ko respecter dorénavant normalement au plus tard 19h war nañu mën a siffler le grand combat suñ ko siffler normalement balaa timis normalement ñëpp dinañ war a mën a quitter ba jullee timis seen kër même voir le jël bu mujj bi ñu mën ko seetaanee ci journal télévisé comme il fut un temps quand même lamb da nga daan seetaan ñibbi sa kër journal télévisé bu 20h ñu commentaire ko seetaan jël bu mujj donc foofu la ñu war a delluwaat rek te incha allah décision yi ñu jël tey je pense que dinañ ci jël. est-ce que mën am yaakaar que dimanche di nga tëgg Bakar dina tëgg. loolu lay ñaan parce que tamit c'est dur nga def sa alal ci ay journée investir ci dara bëgg xam nga rek jàppale en fait la jeunesse de notre pays ba pare ñu ñëw ba dimanche ñu ne la lamb du am on a dû parler weñ bi du ma bàyyi on a dû parler donc waxtaan nañ bu baax comme ni ma waxee rek suñu tënkee ñu être ferme ci décision yu ñu jël tey ministère bi su ko xoolee ba ne ok comme d'accord ngeen ci lii dinañ continuer su boobaa xëy na dinañ lever mot d'ordre. est-ce que am nañu yaakaar que c'est en train de payer les pots cassés li nga xam ne moom moo xewoon week-end waaw passé. on est en train de payer ce qui s'est passé mais il y a pas de souci nous tous on est des promoteurs on a vu les failles on va corriger on va limiter les billets comme il se doit on va faire tout notre possible pour wàññi loo xamante ni lu bëri daf fi doon am donc décision yooyu suñ ko respecté rek incha allah defe naa ni lamb daan amee dinañ ko continuer di amee noonu ñaanuñu yàlla kenn ñu agressé la wala ñu kii la man yàgg naa wax sama première satisfaction mooy nit ki ñëw ci jàmm seetaan ci jàmm ñibbi ci jàmm loolu la ñuy yéene ñëpp te incha allah dorénavant moom ñaan nañ loolu muy am ci làmb yi. xanaa ko les spectacle amatul léegi. spectacle maanaam ay feux d'artifice ki yéen yooyu nga xam ne day tax làmb ji gën a guddi. bon spectacle war na mën a am parce que bon 19h spectacle en général mi ngi am feu d'artifice mi ngi am en général le dernier combat lëndëm na donc à 19h suñu taalee suñu feu d'artifice normalement le spectacle sera toujours là. dañ daan gis Gaston Production bu saanaka bu jour ay mag daraan wàññi combat yi def ko 5 combats mais nag dañoo gis am na promoteur yoo xam ne ñu tamit dañuy jël ay 10 grands combats def ko ci benn carte mais Gaston yàlla na ko yàlla yërëm donc tout ça visionnaire la woon xëy na lii rek la doon xool mu daal limité ces combats à 5 6 maximum 7 ci loolu lañ nekk bon là su Gaston Production defee 10 combats nii c'est parce que daf ci dugal claf mais en dehors du claf on se limite à 7 combats 6 combats ñun loolu mooy suñu politique par exemple le 4 avril incha allah làmb ji su amee claf du am donc les combats seront limités à 6 ou 7 combats incha allah. mais combats yi mag yi boole xam ci benn bis est-ce que bokk ci li nga xam waaw loolu aussi war nañ ko xoolaat waxtaanee nañ ko xam naa ni dorénavant bon on va essayer de voir comment limiter ça parce que vraiment 2 grands combats rek biir arène nationale feesal na ko del maintenant on va essayer de voir avec ñun en promoteur ñëpp laay waxal décision bu ñu jël mooy jéem a réglementer loolu avec le soutien du CNG incha allah pour quand même éviter certains problèmes. mais li Gaston Production def dafa mel ni Gaston Production mais war na mën a confirmer promoteur yëpp muy promoteur bu tëgg combat au-delà de 10 combats ñu fexe ba wàññi ko ñoom ñëpp ñu déggoo pour que lamb ji mën a teel a waaw on a proposé ça on a proposé que grand combat yi su amee rek ñu limite ko à 7 combats maintenant reste à voir le promoteur s'il va accepter ou pas mais même su ko accepté wul sax même décision bu ñu jël à démarrer les combats à 16h30 dans les normes même su amee 10 combats war na mën a jeex à 19h voilà léegi lutteurs yi tam ak nañu respecté rek li leen CNG di wax
parce que des fois tam nga sangu pendant 30 minutes 1 heure de temps ci ay affaire yu cumukaay yooyu war nañ xoolaat seen bopp parce que loolu mayul kenn ndam je pense que à toutes les fois su ngeen xoolee ki gën a yàgg ci affaire mystique la plupart du temps soo xoolee à 80% moom mooy daal donc loolu vraiment na mbër yi entraîné wu gëm seen doole puis jàll ci leneen. kon yéen promoteurs yi yéen a ngi xaar ci ñu disqualifier benn mbër ci wàllu préparation bi. ça peut arriver ça peut arriver ça peut arriver. waaw man maa organisé woon suba jeudi le 20 février di waajal sama gala joxe naa samay avance xam nga fii amul lu ñuy négocier ak lu ñuy waxtaan man joxe naa samay avance régulariser samay combat sama laamu war a am suba ma jékki-jékki ñi ni génn na benn circulaire bi ni xaw ma policier yi xaw ma lu ñu ko expliqué noonu Ama Dia sama xarit sama doom day moo waroon tëgg tey laama ma ngi nii tey suba la yëg ni mënul am mais gars yi tamit nañuy sóoraale quoi nit ki da nga koo war a sax aviser tuuti sax mu xam mais da ngay jékki-jékki rek waaw tiire sa benn fooy rek mu circulé léegi yow xalaatoo promoteur bi dugal xaalisam ay millions su mbëri toog di xaar mbëri préparé fu nañu dugg fa fu nañu dem fa préparé ànd ak seen mbokk boo war a xëy suba ñëw si stade bi nga ne ko laa mujj amul loolu tamit ah ak ku mu mënti doon dafa war a xoolaat li ñuy def nii jaaduwul ñun ay promoteurs yi ndaw lan duñu yor ay moyen dugal ko si làmb ji ñiy préparé ak préparation nu mu méttee def say signature plateau bu ne nga toog fa joxe say avance mbëri di préparé joxe sa caution fay police sapeur def lépp ban ni suba la làmb ji noonu la làmb ji mënut a am ndax lan dugg na fii génn fa am na loo xamante ne c'est pas normal. ok Bamba c'est vrai que li ngeen dund instant bi métti na est-ce que tamit métti na est-ce que doo leen xam ne que tamit sànni sa waaw mais xam nga tey jii ban duggee si biir am na lu ñu proposé lu ñu proposé mooy làmb ji léegi 4h30 lay commencé jeex 19h promoteur yëpp d'accord si léegi nag ñu ne nañ defar circuit envoyé ko ñi nga xamante ne ñooñu yónnee woon ci liggéey bu loolu la nekk nag di xaar instant bii nii ak suñu mën a gaawee bëgg na nag ñu saafara ko parce que tamit dañoo investir suñu xaalis war a tëgg man mi maa war a tëgg suba ki war a tëgg tey tëggul moo ngi nii taxaw. combat préliminaire dañ koy wàññi wala dañ koy maintenir 10 combats yi. non 10 combats yi mu amoon mooy amaat mais affaire bi daal heure bi changé na bu léegi muy nekk 4h45 léegi 4h30 lay commencé jeex 19h pile lamb moom ak bu ñu mënti am 19h du ko romb. proposition boobu arrangé na leen wala da ngeen def sañ bañ sañ waaw proposition bañ ko defee arrangé na gars yi parce que gars yi moom lu leen soxal mooy lamb ji continuer rek. waaw arrangé wu la de. te tamit benn instant am na loo xamante ne nii ñu si waxtaan ne ñu tegal la ko boo ko nangoo mu continuer boo ko nangul tamit day compliqué nga nangu ko la benn yoon parce que tamit bu dul loolu affaire gars yi fu ñu ko téye la ñuy téye doo tëgg waaw te ñoom xam moom ku investir ku investir ku dugal xaalis ku dugal xaalis ñoom seen yoon nekkul si loolu promoteur investir ay millions ba heure bi nga naan ko lamb ji du am ndax lan lu fi amoon dimanche ku tëgg dimanche mais dañuy lii nii bu ñu koy defat dañ sóoraale ñi nga xamante ne ñoo organisé war a tëgg dafa métti mbër mu ndaw mi tey li nga ko jox jeex na bu yàgg mu war a ñëw bëri si am na droit toog fee te CNG bi dañoo war a woo ñi nga jàpp dañoo war a sanctionné ñu tëggoon sa dimanche. non man moom loolu du ma si wax ñu tëggoon dimanche la quoi mais tey jii nit du tëgg dimanche problème am nga bëgg koo jël xam ko promoteur bu ndaw bi war a tëgg tey wala suba xam nga tool yëpp lu amoon dimanche moo fii waaw te ñun tamit dañoo xaw a sonn quoi te CNG bi tam war nañoo woo teg suñuy loxo lu leer làmb ji du am nii lay demee dédommage nii lay demee dal lay joxaat journée loolu yëpp war nañ see gën a mën a waxtaan mais nit ki tëgg làmb xëy suba ni la làmb ji du am doo ko woo xamul dara daal xamul daal fu mu féete lii tamit moom wax dëgg fa yàlla métti na trop tëgg làmb xam man instant mbër yaa ngi may woo làmb ji gis nga mbër yaa ngi nii seede yàlla mbër yaa ngi nii di ma woo booba léegi di ma laaj ba xam làmb ji day am suba wala am suba mais mënu ma see wax lu leer du am laa gën a yaakaar lu ma leen wax làmb ji du am xam dafa métti quoi lii tamit décision bi ñu jël ko ñu see sóoraale ñun ñi xamante ne ay promoteurs yu ndaw la affaire bi moom métti bi foo ko natt weesu na ko